yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf bukki ba mattoon Bamba Fall ma ngay bëgg a matt Modou Diagne Fada bi l'Observateur sa daaru moxti di Modou Diagne Fada njiital coalition Manko Yeesal moom le président Macky Sall di PIS ak APR Ndiaye Modou Diagne Fada moo ñàkk baayam président Macky Sall demoon fa doon ko jaale ji waaye njaal ma président da ci doon tegaale xel ndax nee na Modou Diagne Fada yow sama rakk nga loolee dafa yàgg bañ na ko ba man Macky Sall petit frère laa la mës di woowee te fu ma ne laa petit frère nga ne ma grand frère suñu ànd dafa yàgg ma nga tàmbalee ci njëlbéeni parti démocratique Sénégal ca yooyu la jamono nga newoon responsable seen parti yi mu ne ko ndax yaa ngi fàttali ko jamono ji ngeen di grève de faim nekk CTO ñu ñëw daan leen indil lu ngeen lekk maak yow dañoo yàgg ànd yàgg déggoo ànd bi dafa lale ci respect lale ci wegel ni ma mel ak yow noo net laa mel ak sama yeneen frère de parti ñu ci mel na ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye Macky Sall ne Modou Diagne Fada léegi nag yaakaar naa ne danga ma gën a jege tàllal naa la samay loxo ngir nga ñëw sama wet ñu ànd liggéeyal réew mi ndax sa xam-xam ak sa mën-mën Sénégal soxla na ko l'Observateur nañu bi président Macky Sall waxee ba sottal li ko Modou Diagne Fada tontu moo di dégg naa li nga wax dinaa ci wax ak ñi ma ci war a waxtaanal tontu lu ci war rek danañ la ko jox waaye jàppal ne ameeloo ma dara ni li nga def mu di dagg sa yitte yëpp ñëw ba sama kër ngir jaale si ma wane na fi ma teg la Sénégal tegal ñu ci ne président Macky Sall daa demoon doon jaale ji Modou Diagne Fada waaye tànkame ca kër Fada romb na tànki njaal da doon seet nu mu ko peege ba Fada fekki si ko ci mouvance présidentielle bi Les Échos nañu léegi tey carte gi leer ndax ñi ci nguur gi fexe nañu ba teg loxo Bamba Fall ba noppi di yóotu ñeneen ku ci mel ne Fada mi Macky Sall bëgg a fàddal boppam ak Abdoulaye Baldé mi ñu ne Aminata Anselik Manga na ko lijjanti Bamba Fall moom ay waxam kenn waxatu ko ndax moom maire bu Médina bi mi ngi naan ñu ci xët mu njëkk Les Échos imbécile yi rek ñoo dul soppeeku Idrissa Seck du mës a soppeeku ci Macky Sall yër leen xët mu njëkk Vox Populi nee na njiitum réew mu nooy mu di un chef d'état faible loolee mooy jàngoro ji njëkk ji sonal Sénégal moom nag tey boo doonee président li mu njëkk lijjanti mooy lu dellu si ordre ci réew mi xewit wi ñu nemmeeku fan yi ci réew mi mu di ay xale yu ñuy sàcc ak yu ñuy rey Idrissa Seck njiital parti réew mi ne jëf ju ñaaw joojee ñi koy def ak ñi koy def lu bu dee alali àdduna wala nguur moo leen ci dugal juum nañu ndax jaruñu ko lu ko jara ko jar Omar Faye bu leeral askan wi xëy na bàyyi yëppam jël yitteem yëpp def ko ci Abdoulaye Daouda Diallo yëral xët mu njëkk Direct Info Omar Faye na bu ñu nekkoon ci am réew mu sérieux lu mu néew Abdoulaye Daouda Diallo dañu koy dàqe ci gouvernement bi raje ko ci fonction publique ba noppi yóbbu ko ca yoon ndax li mu def ci mbiri identité biométrique yi kenn xamul lu muy nuróol lu ko neex la def daanaka jëfi maa tey la ca def ndax marché bi jëm ci defar identité numérisée yi marché gré la ñu jox ko waa Iris Corporation jël lu toll ci juróom fukki milliards ak ñaar dugal ci te ba fi mu nekk ni askan yi mënuñoo am ay identité Omar Faye ne fi ngay xamee ne Abdoulaye Daouda Diallo ay tappaleeg bëgg lu bon moo ko jàpp moo di société Malaisie bi ñu jox marché bi defari carte d'identité bi amul benn marché bu ni mel bu mu mës a gañe ci àdduna bi keneen ku nguur si fay jox wàllam ci waxtaan yu mu séq ak waa Direct Info moo di Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur Omar Faye ne bu lépp aaje woon ci coobareem Aly Ngouille Ndiaye dañu koy jëlee ci ministère intérieur COUD di centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru njiitam Cheikh Omar Anne ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool sud nañu ginnaaw rapport 2016 bu autorité des régulations des marchés publics bi génn keroog dañ ko ci doon tudd directeur général bu COUD def na li wolof naan weddi du ragal teggi tuuma la ab communiqué la ñu def leeral ca li leerul ak li ñu leen waxal ci rapport bi te dara amu ci dem nañ sax ba jàppe yëfi acharnement di ñu jóg ngir di gàkkal ak ay yàqal derob Cheikh Oumar Anne kër ga mu jiite mu di COUD ndax nee nañu rapport ARMP 2016 beeg li ñu ci waxal centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru ak yorin waak foofee ci ñetti mbir la tënku te ñetti mbir yëpp nañu ko waxee demeewul noone leen rek la ñu gis ne ma nga ci rapport ba te nangu nañ ko muy retard gi am ci signature contrat yi réew mi quotidien nañu waa COUD weddi nañu ba mu set wecc tuuma yi ñu leen waxal ci rapport 2016 bu ARMP bi acharnement ci kaw COUD ak njiitam loolee la ñu ci gis La Tribune nañu COUD mi ngi ñaawlo deram bi ñu yàq ak di ko gàkkal ci rapport ak di leen jabaajonge ci média yi di leen waxal loo xam ne dara amu ci li amoon démb ci stade Léopold Sédar Senghor mu di lambi Boy Niang numéro 2 ak sa kees journal yëpp xëy nañu ko L'Observateur, Soleil national, La Cloche, Enquête, Source A, Le Quotidien, Les Échos sunu lamb ak Record doore ko ak Record mi ñu xamal ne ci une minute la Boy Niang balee Sa Thiès daan ko jël drapeau première dame La Cloche nañu Sa Thiès li ko xañ combat démbam bi yëg boppam ca la sunu lamb mi ñu xamal ne Boy Niang numéro 2 dugg na léegi dans la cour des grands xamal ñu ne ci lu matul une minute maanaam 57 secondes ci la Boy Niang numéro 2 duma Sa Thiès toroxal ko nàccal ko daan ko dem yoonam L'Observateur nañu kuy tëru kuy teggee ci ay Boy Niang numéro 2 delloosi na Sa Thiès sur terre déggool nañu kele yi may Boy Niang ndam ci kaw Sa Thiès Moustapha Gueye moo ko joxee ci Moustapha Gueye la kele yi jóge Le Quotidien nañu Sa Thiès dafa déraillé démb. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay poser premier ba dernier karo doo ci gis défaut benn karo du fel bay